amin ya rabbal alamin mu don leral bu am solo ya imam ci ben so benen question bi moy ñi nga xawantene believe ne amna ay lu ñu mëna jël pour gis sent wër bi wala yoyu waaw amna ño xamne dañu am absolute independence ño xamne ñom faalewuñ kenn dañuy tok rek su sent wër bi jotey ñu ubbi seeni channel yi television fuñ dégg né wër yu feñ na rek ñoom ñu or ndax ñun ci réew nekkuñ ci réew lan la réew mi wax amna ño xamni ñoom non lañ lool moy ñi nga xamni dañoo jël school bu ñëkk bi wa amna ño xamni sa ci réew mi dañoo jël school bu ñëkk bi waye loolu lo dañ ko dé codify wa manam légolé su outé amé réew mu na codify ñaari outé né ñun bi lañ jël wa ndax for the sake of unity because fini ni su ori bi joté fofu la mbir may feñé su fekkone tay da nga jël xalaatu menen rew mu ñëk or gambia yalla dogal ñom ñu ñëk ori fi amut ben sikene government public holiday bi mu ngoy joxé ci bi mbolo mi def su boba yow lan moy doon sa public holiday wala ñun ñu or yow orulo waaw ëlëk sa nek julli nek public holiday yow nga wara or xam nga yoyu yep nak luñ wara taxaw la jima d'accord ci réew mi ne ñun school sangam lañuy top mom lañuy jël man nak school bima gëm bi nga xamne mom la gëm 100% ne comme que adina bi ken manul leena unify ba ñepp ñu orando dama ne at least bok west africa ñepp war nañ mëna orando ba nga xane man personally sa yo xamene togna fi ci gambia bepp dekk bu nekk ci west africa suma amé xibar bu wërne gis nañ wër rek man su gambia oré ak bu oru damay or liko waral moy lolu moy reality manuta ma parce que ñoo bokk time zone ta so jëlut school bi jëlo bele kon da fay melni yang fi create another school yang fi create another school degal ben nga and ak west ñi nga bokk time zone wala nga bokk ci school bi wax ne fuñ ko mëna gis rek légui jëlo bi kon fo jëm motax fiñ tolni ta borom xam xam suñ démé ba nga gëm né li moy lu wër saño ha def lu outé ak lola wa man bu boba konon tay masalan tay suñ non wëru feñné Nigeria wala feñné Tchad wala feñné Niger wala Abidjan wala Sénégal Gambia bañ ko jël officiellement man dana or ta nopi okay masla dank la wa suñ démé ba dog jotit su féké dog nañu ndo baxna su féké ñëlé ñu ñëk dog dana dog té ofi ba paré def ndank nak pour buum feñ sax ci outé bi waaw ñu ma xam ngir man li la japp né moy li dëgg sañuma def lu outé ak lola waaw kon suma la déggé dal su fekkenté né amna ko xamanténé bëgg nga and nga ak kenen ko xamanténé mu ngi West Africa mën nga and ak ñom ci seen waxtu or ak seen waxtu dok of course waaw ké li ma min waxtu dom manam pour jéxal wéru koor wé not waxtu dog not non not waxtu dog waaw motax moy ko ron léral because waxtu dog wi non dafa depend ci jant waaw waxtu dog dafa depend ci jant bi waye comme que distance bi dafa jégen ben 1 minute ñaari minute yoyu deug seeni borom war nañu man waaw wallahi yenni dal gis sa bop la daf ci baré gis sa bop gëm sa bop jal bam kowe nga ne tong ca kow ne duma wacc duma fekki ken dula fekki lool nak du dine mom ko yalla ko mom wallahi lu yalla mom nak jema la xam li nga gem ne mom la yalla bugg rek nga def ko ca waye amut melni ya mom yaay dede lool amu ci te dine ken manu ci def lu bes lepp teural lin yi teural nañ ko mom pare waye suñ bakkan yek suñ daraje yek mbub yoyu lañ baña summi rek wallahi ndissa mo indi wute yu ba te lool yeb du sharia dëdë du diiné waaw kay du diiné kon yéne ko dégg rek lool du diiné benen bi rek ya imam ñu gi nga xamantene ni sharia lu mu wax ci ki nga xamantene dafa nekk ci dëkk bi fi ñu imam manam supreme islamic council announce né élect julli la gis nañ wër bi yow nga tok ci réew mi né da nga or bési id lool la sharia wax
lolu sharia du ko encourage dana ko ngagne Supreme Islamic Council organ la bo xamne julit ñi ñoko jital ta ay borom xam xam ñoo fa ne ñuy gor gorlu pour dajale kaddu julit ñi def leen ñuy ben ñom suñu oolo ne wëru feñ na sukkandiku ci ay xabar rek xibar bo bu wër la wara doon li jaadu moy kep kuy julli tane ci rew mi daf leen wara deglu ta dafa wara o daf leen wara deglu ta dafa wara o waaw so rawatina su fekke defé nañ ko ni yoon ci yoon djumuñ djumuñ bi moy lan moy comme so jëlé misal ci Supreme Islamic Council bi jéxol amon nañ approach bo xamné man dama japp né approach ba djumté la hol manam dund nañ lu upp 100 years yo xamné ni ñu def moy dañuy sentuaire wi bokk ak ni ñu wër suñu gisé dugg ci koor suñu gisul duñ ba di te diiné la nga xey rek tok boori takusan rek yeglé né suba la koor bi moy won nit ñi né sentuaire amuñ ci soxla waaw ñun dal ño takku suñu bop benen republic la bo xamné ñok saudi ño takku suñu bop lolu njumte la woon njumte la woon waaw tahit fi njumte li gëna fess moy su fekkon dañ né fu wéru mëna feñ ci adina bi nga xamné tay man nga ko saudi man nga and ak mom tay waye gënaaw ëlëk sax mën nga and ak iran wala gënaaw wala benen at sax mën nga and ak kuwait wala benen at sax mën nga and ak egypte wala mën nga and ak kenya any réew daal bo xamné wër na wéru feñ waye tak ben specifique réew né saudi bobu njumte la mo do njumte disaster bu mak la ndax yalla roylo huñ ñu saudi yalla roylo hu ken saudi saudi ay borom yi xam xama fa ne rek dañ am seen ade yi yeneen réew yi waaw manam borom xam xam ya fa nek tay ñun ak ñom ñoo bokkan class deugal ay class lañ daan bok ni deugal deugal te li ëpp ci ñun ñoo leen manon oh yes deeng way yalla bu wërsegal na leen def kaaba gi lolu du seen jëf jëf yalla yalla la wallahi def yoonent bi sallam du seen jëf jëf yalla digal ñu ne nañ jublu ci kaaba gi lolu yeb du seen jëf jëf yalla la lolu bokut ak nak ay borom xam xam yo xamne dañuy wax ci mbiri xam xam wa bobu suñ ci agge nak ay natango rek lañ am in fak sax adina bi ñoo leen jangal jangal saudi okay man bi may dem saudi boba ñemena wax ni university bi ma ne lu upp 90% ken nekut ci ñi jangale ken du saoudien kon lo limin moy julitay mbokam ben bolk la ben say la bo xamne ken jitul ken rawatina su ñewé ci xam xam lu yalla digel luy téré su boba tak sa bop ci am réew du deug waye any réew deug la waaw any réew mu ko gis soone man any réew mu ko gis dana or ken sañu la yedd lolou teggul na ci yoon deugal la su fekke am rew daf ko bugga defit ken du ko yedd waye defin walay doon dem liñ doon def dañ ko bugga ba ta lañ doon def diine la soko bugge ba ni ngay def moy da ngay waxtaan ak nit ñi ah legi kat dañ doon xalaat ñu and ak saudi ndax moñu noppal nangam wala nangam na rew mi d'accord nañ ci man d'accord na wirna deugal la amma khayrat dogale ko nonu ta prepareulo may ni nit ñi ta lañ nekkon diine la lolu man dama japp ni mistake la su boba comme taxaway Supreme Islamic Council bi ren ma ngi japp ne kep ko xamne nanguhuta and ak ñom ma ngi japp ne def na njumte waaw te gawma ne amna fum ko tek ndax ren man damay top mbir mi na man ci suma bop bu wer wi joté bis bop sumay soxna sa dañ ma yiram suma téléphone bi seconde bi de ker mbolo mo xani man rek lañuy deg luma len wax ñu def ko nisa waaw so motax mu yittel ma diko top ren dañ ko gis fi ci gambie te du ben place du ñaan wallahi denga fataba daw Supreme Islamic Council dem nañ sax ba yeglé ma am man xibar yu wer yo xamne ci biir rew mi ma jox len ko te dañoo delu gannaaw jël xibar yu ya tax ñu oron so lolu mo bax manam fexé ba deggu nit ñi deggal la te bu reen bi diñ ko teurele man dama ci contane ndax tok nañ ba guddi ñu dem ci télévision jokk ak representative yi dajale xibar ba japp ne fi ne ni mom
paré nañ ñu doora announce né waaw gis nañ ko barab sangam gis nañ ko barab sangam gis nañ ko barab sangam ba fiñ xam ci adina bi yépp su boba ëlëk la ko ah su boba nak suñ ko bëssé ci li yoonent bi sallallahu alayhi wasallam né diiné da njit daf ci wara am su boba nak képp ku dëkké réew bi dama japp né war nga sukkandiku ci loolu ñak ca wor di sukkandiku ci leneen dama japp né njumté la with due respect ci kuko man ti def way man dama japp né njumté la nek wa su boba lan moy até ki nga xamantene dafa wa até moy sharhan sa yu wérene wér feñ na képp ku oru bes boba la nga def dafa haram da nga violate ak wér ko donté ci tawil nga ko tek waye sa tawil ba wirout tawil moy da nga japp ne ni la waye lola fekka ñaka xam moko moko tek waye buñ démé ba nga xam ay julit yo xamni wërna né julit lay té xam nga lén waw ñu jox la xibaar deug deug fofu sañatulo té yaangi bok ci school bi sañatulo wax dédé su boba bës bañuy or nonu da fay haram yo nga lek ci deug la té hit suñ démé ba wéru fey ta fagn sukkandiku hon yu wir yoy lañ amati ñu dok bes boba dafa haram ci yow pour nga or ko ndax besab ci rew mi nga ne besab eid la waru lo ci do so yoy na nit ñi dañ ko wara baye xel te duñ koy baye xel deugal la motax nama yalla jéggal way dam damay occ képp ko xamné borom kaddu nga suñ ne kilifa diine moy borom kaddu wallahi wallahi ko xamné ay mbolo ak lay deglu da nga wara baye sa xel lol ci mbiru ci sa ci adina ndax ko xamne so waxe rek nit ñi jël da nga war bala nga wax decision yi ngay jël nga summi sa mbubam daraja sey ci yalla lepp loy def nga ragal ci yalla guide nit ñi tek leen ci sirata mustaqim waye soko deful li nga yaq da fay bare borom mbolo su jaarut ci yoon lamu yaq da fay bare motax ñu wara bayyi xel summi mbubam daraja di xamne diine ñun momuñ ko yalla ko mom ñu sét lan la yalla bëgg ñuy diiso di waxtaan nekko ben di orandor di orendor lool moy di bess lool lay osuma bop di ci o supp ko xamne ya ñuy dégg ci Elegant. TV. Mashallah, ya imam. Mu melni fofu leer na nañ ndax neysane dañu am bekti bu baax baax di fego ak mom ay jotaay yu bari ndax imam ñepp xam nañ xam mom ni mu macce ci walum sharia walum surtout walu diine dafa am solo lol ya imam ma ñew ci benen question rek ba lañ lay bayyi ki nga xamantene dafa manam amna ño xamantene dañu teunku ci walum wèr bi ndax fa na l'islam ndax mo santane sax ñu teunku ci jant bi ak wèr bi wa légui amna ño xamantene amna ben question buma am koku daf ma laaj ne ma man day dama tit ci nelaw way bima xolé gis na gisuma fen fu lèr waye lèruma ndax julli nañ wala julli wala salat nañ wala salatu wuñ waye dama jog rek man nan dox waye gisuma fen fu lèr légi lu la dafa jog dal japp né fajar xaragut waaw mu nan bam ko defé na mu realize né ndeké fajar xaron la du lool la bëgg waaw kay lool la bëgg wax da fay motali bes ba ta daf koy fay bes ba dana ko or bam jeex ta téré dana ko fay way amut ci bakkar amut ci bakkar kon yene ko dega yen ñi top mu don rek lu am solo oustaz ki nga xamantene xam nga légui comme yang ko wax légui school of thought ci dafa bari té légui am na ñoo xamanteni ni dañuy top yena school of thought yo xamanteni ni ñun xamuñ leen fi té masalan fi oppo do légui yu bari imam malik lañuy top légui nga dégg keneen ko xamanteni ni mu nga top yenen school of thought di la wax ni so manam beccig wéri koor mën nga tida ci benn lal ak sa soxna té sa wéri koor bi dogut lool la ci sharia wax wa bobu hanafi la school of thought bu hanafi mo wax yu hanafi mom amna ci buntu yoy yu doy war wa yu doy war wa waye dine dafa bëgg unity wa manam dine li ñoo tuddé school of thought tour wi mo lay wax moy lan outé moko fi indi deug la
wouté mo fi indi school of thought way du ne daf ñu neex rek ñu défar né tok dama dama samp suma school of thought ki né dama samp nagam dédét even ñi nga xamné ñom lañ askané school of thought ci ñom sampuñ ko dé dédét nit ñi ño leen ko sampal ño gis né Malik Day for example mom ni la daan xalaté ni la gis né diina non la wara taxawé ay xalaatam ci masala sangam ni la li la li la li la so kon ñi nga xamné dañoo adopt xalaat bobu xalaat bobu ñu dal diko register tuddé ko Maliki School of Thought képp ko xamné xalaat yoyu mom nga adopt mom nga bëgg ñu né yow yaangi bok ci Maliki School of Thought likewise Abu Hanifata Ahmad ak Shafi non la mbir ni amé waye duhut né dañoo tok rek ñu né dañ koy sos su boba pour unity jullit ñi dañoo wara am mangi recommend pour ñu am school of thought luko waral moy islam dafa bëgg unity ta su unity amut da fay indi problème yu bare borom xam xam bi mom kenn mënu ko teunk borom xam xam du dé teunku suma ne hon tay maliki la waye gisna ci mazhabu ahmad wala shafi lo xamne dama japp ci suma bir xol bi ne mo gëna wirli kon man sañuma def lu uté ak lola borom xam xam manuta gis li wir ba pare bahiko fa def leneen ok mu dess nak ñi nga xamne ñom ño nekkut ay borom xam xam ñom sen ki ñuy deglu moy sen school manam tay rew mi ku nek war nga am borom xam xam bo xamne dang ko geustu ba xamne ki borom xam xam la ta xamna nga lonk sa bop ak mom su boba nak koku moy sa school of thought waaw mom fan la ko jele yow lo sa yon bum ci ne mom dal lam wax ne mo wir lola ngay top lamuy def lol ngay def because yow jangulo wallahi sañulo ha criticize am xamulo fim ko tek yow forcé won nga tak sa bop ci ben authority ko xane mo ngay deglu su boba koka moy don sa school of thought waye comme bu ñeuk nga xamne tank tinké ko hut xam xam yaatu ton ni mel tay boba le school of thought nekkon lo xamne lu gëna feñ la gëna siiw nga xamne so ñëw Gambie rek so leen gisé ci ni ñuy défé rek da nga xamne ñi maliki la waye légui gis nga ni mbir yaangi ci waw wallahi changes bi liko indi moy tank yi ñoo tinké ko ni ñi genn jangi feneen fo xamne yenen school la fa né jëlé fa yeneeni xam xam indi ko diko practice so duggé ci jakka ji nga gis imam di khutba nga gis ku dugg tok bam yaa nga gis ku dugg taxaw julli ñaar waaw masala wallahi tay yoy nekkut fi woon bu ñëk dedet dugg ci jakka gis ku téé loxom yi def luñu tuddé xab waaw gis ko xane mu nga yor loxoy te nekkut fi woon bu ñëk ñepp daan yor loxo ñepp daan dugg ci jakka tok wallahi parce que boba tanki tinké ko biñu démé ba tanki tinké ko ñu gis yeneeni xalaat yo xamne lenn ci xalaat yoyu yow borom xam xam bi da nga japp ne mo gëna wër li nga xamone ni sañu lo ha uté ak mom nga def ko nit ñi gis ne yaangi def lu bokut ak liñ fi xamone fofu lima fi bahé lo xel nit ñi rek moy ñu ubbi suñu dënd yi wa baña toñanté baña xébanté baña kontoranté ci yu reuy yu fek nit ki limi def mu ngi ko def ci lu wër lum japp ni wër na te amna fum ko sukkandi du banexu bakkanam waxal ne yow li nga gëm man li la gëm waaw mu jeex tak lakum dinukum waliyadin wallahi ndisan yow da ngay yor loxo because man suma serigne ki nga xamni ci la attach suma bokko japp ne borom xam xam la ma diko roy mom da fay yor te man roy lama yalla sante kon dama yor loxo wala ki ngay roy da fay tiyel loxom yi te yow amo xam xam te ko nga ulu xam xamam mu tiyel loxom nga tiyel sa loxo te buñ xulo nak ñu xamni yépp lu mëna dem la waye pour réew mi yépp nekk ci mel ni mbir mom mëna tuta nekk dafa de waaw mëna tuta nekk aduna ba la waaw tahit ci area ci masala yiñ koy def yépp duhut lu mëna yaq dara ci diiné dara because fo mëna dem ci adina bi ño bok ay julli juroom
ño bok ay jaamu yalla yoy yep ñom ñoko bokalé ci waxtu yaak nañ koy défé ak yep ñoko bokalé su ko défé kon yoyu du nekk major problème waye yu sew sewani nga xamné na mo ci nekk ci biir julli gi ki dafa tiyé loxo ki daf ko yor yoyu su ko ki défé su ko defu ta dara la wañu ci diiné yoyu dañ ci wara baax kon nak mbok yi ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax di leen bëggé bu baaxa baax gënaaw bi nga xamantene deglu ngeen suñu waxtaan bi nga xamantene am nañ ko ak imam oustaz ousmane dia mu doon waxtaan bu am solo bo xamantene ni def nañ ko ak mom ba taxna rek di leen jox dig dajé inshallah suñu yeneen jotaay xamna suñu waxtaan bi agu tax waye dinañ ci nañ jappal benen bës ko defé ñu agalé ko ak mom di leen jox dig dajé inshallah ci bir wéré koor bi di leen bëggé bu baaxa baax seen xarit lay woon seen doobi day digé lana wala lana kébé am ak fi ci elegance tv wana né elegance fi la subscribe leen ngeen follow ñu ci facebook youtube instagram elegance magazine gambia facebook youtube jërëngeen jëf